jërë ngeen jëf mbokk yi yoo ngi topp sunu san bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partage te like vidéo bu baax a baax ba di yëpp tey jii ñu tega woon fële sa cité kër góor gi ñii di Yewwi Askan Wi ak seen i député ñoom ñëpp rek ñu bëggoon dem rek dindi la nga xamante ne seen moo di ab barricade ba amoon na fële sa cité kër góor gi sa kër Ousmane Sonko mel naka nag ñooñi ay lacrymogène moo leen tëbale foofee sa cité kër góor gi ñu nemmeeku si sax am na ñoo xam ne ñii di takk der yi ñoom ñoo leen jàpp ñi doon dem rek pour bëgg dindi li nga xamante ne si moo di boobale barricade ay takk der daal di leen ni mujj téye ku si mel ne Cheikh Thioro Mbacké nekk ab député bokk tamit si Yewwi Askan Wi moomee tamit bokk na si xamante ne si moom la takk der yi daal di jàpp ak ki nga xamante ne si moom moo di Malick Gakou ak leader yoo xamante ne si ñu si bëri rek àndoon nañ sa boobee mbooloo pour dem rek tas li nga xamante ne si moom moo di la boobile barricade yi mel na nag seen mébét boobee antuwul lu benn yoon ndaxte nag danoon a bëggoon a dem dindi li nga xamante ne si moo di boobile barricade yi mais nag lii di takk der yi yombalul leen ko benn yoon.